am mbégte di am kontante ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan di wax nag ñi nga xam ni ña ngay sànni xeer biti di wax naan day ñàngal biti ñàngalut rubrique bi moo demee noonu bu ñu démarré gis ngeen ni man ak Cheikh Bara dañuy pellu ñeneen ña dañuy nekk ci kii bi dañu xam ni daal loolu ñuy monté noonu di ko wasaare yëf yi demee wuni ñu ciy dalal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di ci waxtaan lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllum pajum cosaan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñi ngi lay nuyuwaat. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala fala taxlam nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jazaan bi ma kaanu yaxmaluun maa ngi lay nuyu Alaaji Sanjoogu di nuyu ñu bokkal plateau bi ak képp ku ñuy seetaan di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi kilifay diine yi nekk ci réew mi yëpp Touba ak Tiwaawan ak Kawlax ak Njaasaan rawatina nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar di nuyu soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Mokhtar di ko ndokkeel ci bisub laylatul xadar bii ñu nekk di nuyu sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Jili mu Cheikh Sidil Mokhtar ak sëriñ Xaadim ak sëriñ Moudou Aysa Mbàkke ak mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp ak Moulay Hassis Gueye di nuyu sëriñ Xaadim Lo Gaye del di kilifa diine mag ca Thiès di jaale waale tamit suñu benn mbokkum taalibe muy Antoine Félix Ndione Antoine Abdoulaye Félix Ndione di ministre de l'intérieur wuy juróom Pape Maguette Ndione dafa wàññiku démb ñu koy jaale di ko jaal bu baax di ko jaal soxna Leena yaayam ak mboolem suñu wëllëri yi mbokk yëpp rek maa ngi leen koy jaale di ko ñaanal yàlla mu xaare ko àjjana te mu dëddoo leen jàmm te lu mel ni géej fi yàlla sàmm ko sàmm njaboot gi di ñaanal tamit Ismaïla Madior Fall moom itam suñu mbokkum Tëngéej way juróom bu góor daf fee bàyyi ko ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jéggal ko te xaare ko àjjana te mu dëddoo ko jàmm tam fi mu ko féete woon yàlla féete ko fa di ñaanal tamit Ibrahima Sène bu PIT moom itam dafa bokk ci mag yi ñu daan def politique ci réew mi daan ànd ak Amath Dansokho moom itam dafa wàcc ab liggéey di ko ñaanal yàlla mu xaare ko àjjana te jéggal ko te sàmm njabootam ci gannaawam bañ leen a dëddoo fitna di ñaan tamit yàlla sàmm kilifa yi ba lu mel nii géej fi nag ñëpp am jàmm. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis waaye ñi ngi jàll ñooñu ñëpp li nga xam ne bii moo wàcc seen kaw yàlla na yàlla yàggal sarax bi ci seen loxo te mu ngi fay am macha allah Cheikh Bara Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni da doon sang ab deram ñu sangal ko sang ko ba mu seet mu ne maa bañ kii la meew laa bëgg ñu sangee ma te ñu sang ko ba jàpp ni set na moom mi doon setal deram mu wëlbatiku amal li nga xam ni moom la ñuy wax appel bañ wax ni jàpp nañ date le 17 altine ca lañ war a attewaat loo xamante ni bii bële passé gis nga li fi xew dëkk bi lépp ne kàpp tëj dara doxut Mame Mbaye Niang moom ba tey rek mu nekk fi naan setuma raggaat leen ma noo jàngatee mbirum Mame Mbaye Niang ndax dafa takk lool ba naqaree setal ba nu mu demee daal ba saabu 200 millions sax ko set noo ko jàngatee. waaw foofu li am mooy pour ñu rappeler waat ko nit ñi ñu xam li xew mooy Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang dafa dem Assemblée nationale. waaw Abbas Fall di député bu bokk ci Pastef ne ko dañ laa épinglé woon ci ay benn rapport Mame Mbaye weddi ko ne ko ab rapport bu ma épinglé amul bi ñu xëyee ñuy def conférence de presse Sonko toog di wax daal ne Abbas nekk fa mu ne ko Mame Mbaye Niang am na rapport bu ko épinglé Mame Mbaye daan ne léegi nag loolu ko Sonko wax maanaam diffamation la mooy da ko waxal lu dul dëgg daal di koy jël yóbbu ko ci yoon jàpp naa ne yóbbu ci yoon googu est-ce que sax du liifaru Cheikh Yérim Ba moo ko jiitu liifaru Cheikh Yérim Ba am na ay diffamation yu ñu ci def capitaine Touré waaw mu porté woon plainte Cheikh Yérim Seck defe naa ne bu fekkente ne Yérim jiituwul tamit soriante wuñ ñoom ñaar Cheikh Yérim yoon mi ngi koy doog a woolu mois de juin nga xam ne maanaam biñ ko nee da nga maa tuumaal toogaat nañ juróom benn weer yoon doog cee woote benn yoon Mame Mbaye Niang nag bi mu ko defee daanaka matul 20 jours
ñu daal di gaaw taxañee dossier bi daal di woo Ousmane Sonko. bi ñu ko woowee jàpp atte ñu fomm ko ñu jàppate atte mu fomm ko ay xeex am fi ba ñetti doomu aadama faatu ci. waaw waa Auchan waa Total ku nekk génn nga fi ne dañuy yàq sa alal ba koo tuumaal Ousmane Sonko. ak njabootam ba ci Antoine sax mii dem na ci benn palaasu téléphone di wane ne maanaam njabootu Sonko gi daal moom lii Sonko nekk rek jar nañu nekk fi di tos dëkk bi. ñu dem ba mu yàgg yàlla dogal ba Sonko sax wax ne dañ ko doon bëgg a jël bakkanam ci diggante dem hôpital diggante dem wuy ji ak kii mu tëdd ci lalu hôpital. bi loolu lépp amee yàlla dogal ñu àtte ko keroog alxames ji jàll ci ca topp ndax ne tey la def fukki fan ak juróom. biñ ko àttee daal dina Ousmane Sonko teg nañ la ñaar téeméeri million parce que Sonko ñëwut woon Mame Mbaye Niang moo demoon. ñu ne Ousmane Sonko teg nañ la ñaari weer yoodul tëdd ak ñaar téeméeri million. keroog defe naa ne ñaar téeméeri million kuñ ko laaj say mbokk war nañoo tiit war nga am lu la naqari waaye boo xoolee ñi bëggoon Ousmane Sonko ñëpp dañ doon kontaan. parce que ñoom lenn rek lañ doon naqarlu ci mbir mi mooy dañoo dañ doon bëgg a jaar fii xañ ko mu nekk candidat. loolu rek moom moo leen doon lii. ñi nga xam ne duñu ay soppee Ousmane Sonko tey ay sénégalais yu neutre dañ ne lii de bu amee ñun danañ mën a def suñu liggéey kenn duñu kar kenn du lakk suñu oto ñu nekk suñu jàmm parce que lii Mame Mbaye Niang dina jot ak xam ndax ñaar téeméeri million ci benn baat buñ la wax bari na. waaye Ousmane Sonko tamit benn baat boo wax rek ñu bañ la cee xañ candidature metti na kon lii équilibre na ñëpp sant yàlla Mame Mbaye Niang ne sant na kontaan na. Ousmane Sonko boobaak léegi sax da caa jógee loolu waxut dara. ñu dox tuuti. Mame Mbaye Niang ci bis bi mu waxee sant na ñu xëy ca suba sa mu jékki-jékki woote waat ab conférence de presse daal ne santut mbir mi neexu ko. santatuma. damay def appel. waaw bi mu waxee day def appel procureur de la république bi nga xam ne askan wi dafi nekkal dem ànd ak Mame Mbaye Niang sotle ko. def appel bi defe naa ne lundi lañ ko def maanaam amul fukki fan. waaw maanaam ñu jàpp bis biñ ko war a atte. muy loo xam ne maanaam biñ daree tëral yoon ci réew mi. bis bu nekk ay milliers de sénégalais di dem ci kanamu yoon. waaw amul lu mas a gaawee nii nga plainte ñi gaaw laa woowee nii. defal la maanaam ñetti renvoi def nañ ko. ci diggante bi ba àtte la fi teg la loo xam ne mosuñu koo teg ab sénégalais. waaw doyatul ñu toogaat fukki fan ak juróom ñu ne dañ koy àttewaat waaye laata appel bi laa bëgg ngeen bàyyi xel dara keroog doon naa ko tontu fii muy Cheikh Yérim Seck. waaw. keroog dafa génn ñu jàppoon ne day analyser rek dañ ko yónni woon. waaw dañ ko yónni waaw parce que dafa ñëw na ngeen déglu bu baax li mu wax. daf ne diffamation ab juge taxaw àtte ci teg ci nit ñaari weer loolu tuuti waay bi jaaxal na ko. tuuti waayu liñ ko teg jaaxal na ko. waaye waxut ci 200 millions yi moom bari waay bi jaaxalu ko. waaye 2 mois yi ñu teg Sonko moom nee na tuuti na. dégg nga nee na. lu mu gaaw dañ ko war a gaaw attewaat woo Sonko atte ko. journaliste bi ne ko fitna ji looloo tax ma di ci bàyyi lu xel. mooy gaawtu moom nee na mbir mi tuuti na. war nañ koo attewaat teg ci li ci war a tegu. journaliste bi ne ko fitna ji mu ne ko su fekkee dañuy fetal 90% ci sénégalais yi. waaw maanaam sénégalais yi bañ téeméeri nit lañ. dañuy rey juróom-ñeent fukk ñëpp. waaw tañ yóbbu Sonko ci yoon attewaat ko maanaam jar na ko. léegi nag waxoon nañu délai bi yëfi tuuti na. waxoon nañu war nañ koo wootewaat àtte nañ ko. est-ce que 90% yooyu mu wax ne dañ leen jar nañu fetal leen ko. ndax ñi ko yónni loolu lañ fas wala fasuñ loolu. loolu mat naa bàyyi xel. jar naa bàyyi xel waaw parce que yii la boole woon wax ñaar yi mu waxoon moom ñëw na. neewoon na nag bu ñu koy def fitna dina am waaye buñ ci dee rey Sénégalais yëpp ñu dee. waaw jar na ko. est-ce que ñi ko yónni ñoom da mbir mi da leen a jaral loolu. wala yëre ma ko ci wax noonu. loolu nag lu ñuy xool la mi ngi sunu kanam. li am solo mooy. waaw. àtte bi. waaw bu fekkee ci yoon lañ wax maanaam nit ñi mënuñoo tëdd ci prison yi. leen 21 juin la Délico porté woon plainte Madiambal Diagne 2021. ñu ngi ci 2023 di ñaari at. waaw yuy romb ba léegi nii maanaam yoon waxagu ci. ah fi dossier Sonko agsi dossier Délico agsi ci Délico ab àttekat la. Madiambal Diagne nekk kilifa comme Ousmane Sonko nekk ci réew mi. ñoom ñaar séq nañu dossier mu traîné ñaari at. waaw kon lii gaawaay beeg yàkkamti gi ñu ci gis lépp lenn lay firndeel. mooy logique gu éliminer ab candidat. loolu lay wane. candidat boobu nag. man
ci loolu laay wax parce que sax sama xol neexut man bu may wax nii ci lii damay bësanteeg sama xol ba mën a wax li ma bëgg a wax rek wala ma bësanteeg samay rangooñ parce que sama xol metti na parce que man ñaar dafa am ci réew mi mooy yaakaaruma woon mukk ne maanaam ñun ci insécurité ci ñàkk yoon agsi nañ ci fii man loolu yaakaaruma ko woon wallaahi al asim su ma doon wax ñàkk yoonu Sénégal mën naa nekk lu ñuy genni ko ak di ko cof-cofal di ko wër-wërloo waaye fàng daj nëbbuma leen ko làquma leen ko kii dama koy xañ àqam ak yelleefam mi ngi nii wala boog nit mën naa nekk ministre wala mu bari xaalis dugg tribunal lijjanti fa loo xam ne keneen mënu ko ndax kooko amul xaalis te kenn nëbb ko kenn làqu ko loolu moom yaakaaruma woon ne am na ci Sénégal waaye yaakaaroon naa ne itam nit du ànd ak nit parce que mën naa cee am poste mën naa cee am xaalis moom laa faral ci politique ba gis ko nag muy jadd yoon goo xam ne maanaam kenn wéranteetu ko ba noppi nga wan na dëgg maanaam di ko faral loolu bett na ma ci sénégalais yi wallaahi alxasim laa la wax bett na ma man bett na ma jàppoon naa ne de saa njóogu am na yenn ñàkki caaxaan yoo xam ne su ma ca nekkoon ak lu nu waayoo nag soo ma ci mënta génne rus ngaa toog di ma ko défendre li Sénégal nag ñi fi wooyee seen bopp ay kilifa di wooyee seen bopp ay gor di wooyee seen bopp ay baay ak yaay ak nijaay bëgg respect ci nit ñi ñooy toog xam ne lii jaay doole la fitnaal nit xañ nit ay àqam woote fitna ci réew ba noppi ñu ne loolu yi nag comme ñoom kii mën nañoo am ci moom ab dërëm maanaam soxlawut ñuy toog di wax dëgg loolu baax na loolu bett na ma ci réew bi ci desit nag tamit ñëw mooy président Macky Sall su fekkente ne Ousmane Sonko dafa am doole ak ab taxawaay ci réew mi ba mu wóor na ne boo demee ak moom élection dalay gagné moo tax nga ragal ko pour éliminer ko loolu du solution parce que jàpp naa ne dem ci élection gagné ko moo gën a jafe fuuf yàqe élection waaw lijjanti ba mën a gagné ay élection moo gën a jafe yàqe élection ki populaire ba boo demee moom élection mu gagné la waaw kooku boo ko seppee ci élection yi xanaa da ngay dem Gambie organiser ko fa ñëwaat mais réew mi territoire bii nga dem Casamance dem Touba samp fa say tant nit élection ci jàmm ak salaam te ki gën a populaire chef de l'opposition bokku ca jàpp naa ne loolu moom xel xalaatu ko sax dégg naa la keroog nga wax ko mooy jàpp nañ ne bu ñu nee Sonko bokkul ci élection yi foofu la problème bi jeexee foofu la problème bi di démarrer jëm nag fu kenn xamul ndax lu ñu réglementé lañ mën ne fii lay tàmbalee fii lay yem waaye aw ay moom boo ko xasee ba wootee ba mu tàmbali xamoo fu muy tàmbalee xamoo fu muy yem loolu mooy dëgg juge yi nga xam ne mooy Amady Diouf ak kuréel gi ko wër mooy waa cour d'appel su fekkente ne sénégalais yi mën nañoo nekk ci dara ñii di ci dee tey ay jullit na yow di borom kër na yow ñii di ci def seen alal ñii di ci wéet yor seen kurus di ñaan ñii di ci sarxe ñii di ci dox ciw naaj mu nekk projet boo xam ne milliers de sénégalais ñoo ci def seen coono yow nga nekk ab juge maa ngi leen koy wax nag bu wér ngeen déglu ma nga toog ne milliers de sénégalais yi de seen bëgg-bëgg bii man mii toog tey maa ngi jël engagement caché ko maa ko yàq gi ngay toog di ko yàq ci sa kaw toog sa banc tiim sa taabal yor sa bég nga yàq ko yàq gi mu wóor na leen la yow maanaam bëgg sa bànneexu bopp ak bëgg loo lekk ak loo naan ak loo yore madam ak loo fayee xale yi ñu jàng ak oto boo dawal ak ay privilèges moo tax nga yàq mbooleem bëgg-bëggu sénégalais yi nga def ko maa ngi lay yëgal ne booy dee di dem sawara juge bu ko def booy faatu rek yàlla di la lakk te bàmmeel bu xat ngay am ndax da ngaa xañ ay nit àq joo xam ne yéen a ca bokk yam nga profitoo ngir jaay sa bakkanu bopp man baa anooran bi di jaa fa sa sëñ Tuubaa loolu la ko waxee fa sa yan dam maa ngi lay waxit ne xoolal juge yow mii juge bi ñuy ger xoolal juge yi la jiitu woon tañ wóor na ne ay gerkat lañ mënuñoo am kër gu taxaw goo xam ne maanaam dañ naan kër gi maa ko moom samay doom a ngi ci biir madam a ngi nii yàlla da leen di xiir ci ay cagala ñi topp ci taxawaalu wala yàlla xiir leen ci naanum sàngara ñi nekk wëndërga woo xam ne dañuy naan di saw seeni tubay ba noppi yàlla maanaam yàlla jël mbooleem xeeti feebar yi muy jabet
muy prostate muy bët yu naqari muy tension mu yebal leen toppal leen ma gerkat bii bu mu am jàmm képp mas na maa dugg ci oto benn waaye toog ca gannaaw di wax naan diw de daf maa lem nangam fayuma nangam di wax ab patron te naan li mu denc cib xaalis ba noppi bu la yoreelee boo ñëwee garde bi da lay téye ma ne gees na ko ñaata feebar nga ko xamee mu ne ma prostate diabète tension cholestérol ma ne ko kon baax na ma ne ko lekk riba loolu lay nuru loolu lay jariñ képp koo xam ne maanaam loolu moom dama leen koy wax ngeen xam ko maanaam xañ ay doomu aadama seen àq ak seen yelleef ba noppi dem sa kër di noos mënta nekk te it saa boo ko defee dem sa kër jur ay doom di leen ci fayal ñuy jàng buñ màggee échec waaw di leen ci jox ñuy lekk bu jigéen bi caga lay doon bu góor bi bandi ak naankati sàngara ñooñu ngay formé ndax yaa leen jur di leen dundale wërsëgul bu xaram te moo ne bi nga leen di mi ngi mel ne nga toog yor fii benn kaasu meew boo xam ne meew mu sedd la baax ak kaasu meew boo xam ne deret la am nga tànn say doom nga di leen jox kaasu meewu deret bàyyi fi kaasu meewu sell bi parce que juge bi nga xam ne moom xaalis la xool ba jël ba jël ger di ko yóbbu këram yorub saak def ci ger jëm këram pourtant moom am na salaire boo xam ne mën naa yori doomam loolu mooy bàyyi fi kaas bu sell bi joxe kaasu deret seen njaboot parce que daggal nañ la salaire boo xam ne man nga ciy dund fay ci sa dunduk doom jàngal say doom man nga ko waaye nag yow yaa choisir di ngacc ci dereeti doomu aadama di ko yët say doom ñu di ko naan loolu na ngeen ko bàyyi xel àdduna am na yoo xam ne jëru ko ñun ñëpp dañuy dee parce que sëriñ ya jiitu woon dee nañ ustaas ya jiitu woon dee nañ siis ya jiitu woon dee nañ avocat ya jiitu woon dee nañ ñëpp ay dee kon nag na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne itam adduna bii nga taxaw jël décision boo xam ne wóor na la yaa ngeen toog sa biir kër làq say doom te wóor na la ay doomi jàmbur képp nga sacrifier ñuy dee ci kaw tali bi ay police di dee ay maire di dee nit ñi di dee oto yi di tàkk te leer la leeral yàlla yow mii yaa ko sooke te bi nga koy sooke dara dëgg taxut lu dul bëgg a noos man de ragal naa nit kooku tey nit kooku na ragal boppam na ragal jëf loolu waaw lii ma leen wax nag dëggug yàlla la koo xam ne ci yonent yàlla Muhammad la jóge mu wax ko mbindee fi saa bu mbir tollee fii nag bu ñu ko waxee am na ñoo xam ne danañ ragalaat tey ci seen xol delluwaat gannaaw loolu noonu la demee tey it nag ma di leen ko fàttali bu dee Macky Sall tax ngeen di ko def wala keneen Macky Sall moom 2024 dootu doonut président Sénégal te ka fii doonaat nag lebal ko lu baax na xaw ma ko muy doon jërëjëf Cheikh Bara loolu moom nañ ko ci bàyyi xel macha allah am na solo message bi fort na je pense que yàlla na dàppi ci nopp ñi nga xamante ni bi ñooy kii ba rek lépp ñu daal di koy teg ci yoon jéem a seet ci li ñuy def sunu borom bi subhaanahu wa taala rek te wax li nga xam ni mooy mambay tamit nag ñàkk nijaay cim réew warut a tax ngay taal dëkk bi ñàkk nijaay cim réew waaw amu fi nijaay waaw ñàkki nijaay cim réew moom yaay jànga Maroc damaa yaakaar ne li mu fi amuti nijaay tax nag moom yàq na ne taal réew mi du dara waaw ñàkk nijaay cim réew yërut taalub dëkk mook Karim Wade yam amuñu fi bàjjan Karim amu fi bàjjan waaw jërëjëf Cheikh Bara Bassa Karim amu fi bàjjan di Karim am na fi bàjjan kii la fi amul moom it nijaay Karim waaw ñoo yem suñu amuñu fi nijaay waaw Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara dañuy ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bi mooy Idrissa Seck ndaamal Kajoor nee nañ fajar mooy cappattati du dugg biir kër Ousmane Sonko ca fajar nga kaalaw wàcc cib cak-cak mu mel ni dañ koo koli cib cak-cak noo jàngatee Idrissa Seck bi nga xamante ni bi wàcc na cib cak-cak foofa ca kër Ousmane Sonko fajar ci lañ wax waaw Idrissa de maanaam demu kër Ousmane Sonko gi loolu moom man bu fekkoon woon ak bu fekkut woon ak ne Sénégal dañoo am aaday boo nee damaa deele ba ñëpp dégg ko réalité yi taxawoon ci seen kanam yëpp daanu na parce que deele la soo waxee ne damaa feebar ba ñëpp dégg ko réalité yi taxawoon ci suñ kanam ñi koy dox lépp yàqu na parce que da ngaa feebar bu dul woon ak lu Sonko nekk ci lalu hôpital Idrissa gis ko mu nekk ci lalu hôpital mu dem këram bu dul woon ak looloo man du ma nangu du ma rafetlu man Ousmane Sonko ak Idrissa Seck di toog waaw te it Idrissa xam na ne sax bu dul woon ak maladie bu mu déggal Sonko maanaam ci moment boo xam ne nit ñaa ngi dem di ko seeti parce que dafa feebar mu dem seeti ko defe naa ne amul fitu teg tànkam kër Sonko parce que Idrissa moo fi toog bi Sonko affaire Adji Sarr mu toog fii daal ne na nangu ne moo def ma wax ak Macky Sall waaw
waaw te booba demut ca kaso ba fekk ko fa te booba Sonko ci kaso bi waaye daa toog ci micro yi nan ko nangul na yaa def waaw loolu Idrissa def na ko fi waaw kon jàpp naa ne situation booba moo gënoon a xat boobaa ëppoon fitna te demut wëri Sonko daa toog ci micro yi di ko wax waaw mais Idrissa moom dafa am problème muy ban problème mooy man damaa jàpp ne ku yàlla toppatu dara la Idi waaw bu dee mi ngi am bàkkaar ba léegi dana ma jaaxal alda waaw loolu nag ca kanam dana fireeku bàyyil ba jamono firi ah waaye Idrissa nit ñi dañ koo mere ca 2007 faluñ ko waaw merewaat ko ci jamono jii parce que Idrissa daal ay diil ay dugg guddi génn guddi lëndëmal yow loolu mooy suñ problème ak yow lëndëm ne ko Idi taalal làmp yi waaye Idi moom nee na du taal làmp yi waaw mi ngi màcc tàndal waaw Idi moom nanguwul làmp yi tàkk dégg nga parce que day gën di lëndëm rek di dem parce que lëndëm mënta weesu maanaam nit Sénégal gi nit ku mën a fexe ba xëddandoog Sonko waaw dem ndogoo ndoog Macky Sall maanaam loolu moom ku lëndëm man loolu moom lëndëm fi la tàmbalee maanaam Idrissa daa dem xëdd ci Sonko waaw ca timis ga mu ànd ak njabootam yu jigéen dem ànd ak Macky Sall ndogoo fa xëdd ci Sonko ndogoo ci Macky nag Idi doo nga ko mën ci réew mi waaw Idi ba pare dafa am lu am solo muy politique dafa am lu ñuy wax cohérence Idi dafa cohérent watu ah bon waaw semaine bi xoolal Idrissa man ngay jàpp waaw Idi dafa dalal Macky Sall Thiès ngan nga neex mu defub discours yàq ngan nga naan ko décision yi nga war a jël nga yaatal sa dënn waaw ñëpp naan ndax lu mu bëgg a wax ñu jóge ci waaw mu dem mu ne damay def conférence de presse waaw daat koy bàyyi mënoo xam lu tax mu bàyyi ko jóge ci dem États-Unis ci veillu avril bi daa di ne damay nekk dama d'accord ma ci 3e mandat xëy suba Yankhoba Diattara ne daa d'accord ci 3e mandat maanaam mu dàqu ko waaw mu xëy dàqu ko ba noppi moom ci bëccëg gi mu dem ci Macky Sall mii laaj 3e mandat ànd ak moom feetu 4 avril jóge ci feet gi ci bis bi waaw maanaam jékki-jékki def ab poste laaj supprimer waat poste bi defaat poste bi supprimer waat ba tey ñàkk cohérent Yankhoba Diattara même ne woon doo def 3e mandat xëy suba ñëw këram mu baalaat ko xamoo ba xam moo fekki Yankhoba wala Yankhoba ko fekki xam nga Yankhoba la mere woon ci lu tax muy jël décision ci ngoon googu moom mu ànd ak jigéeni partem dem ndogali Macky Sall xëyaat suba ne waat damay déclarer xëyaat suba dem ci Sonko mi opposé wu xëyaat suba ne waat day dem Thiès defaat déclaration maanaam juróom benn idi ba ñeenti idi da nga koy am ci benn semaine doo xam fan moo tax man la yàlla toppewu ko dara doo xam moom fan la jëm ak lan la bëgg xamagu ko voilà man nag li ma yaakaar ne ci calcul boobu lañ nekk mooy ñoom seen bëgg-bëgg mooy dañoo nekk ci bu fekkente ne Sonko bokkut Idrissa Aly Ngouille Ndiaye Modou Diagne Fada Arona Coumba Ndoffène Amadou Ba ak Macky Sall bu ko sénégalais yi mayee ñoom ñii ñooy dem élection waaw ñoom ñii kenn ku nekk nag jàpp naa la dégg naa ci sa weewu bay nga ne damay nekk candidat ñii ma la limal ñëpp ñoom Idrissa waaw ñoom Aly Ngouille ñoom Ndiaye ñii ñëpp Macky Sall juróom benn candidat yi la décidé ak moom muy juróom ñaari candidat ñi dem élection ay Pape Djibril ak Bougane ñi ñëpp dañuy xaar booye boo ñu xam ko maa la ko wax fii nag PDS day xaar Bougane day xaar Pape Djibril ñoom ñëpp dañuy xaar ñii ñoo def deal bëgg a nekk candidat ñaan ñoom Aly Ngouille Ndiaye maanaam gongooru Macky Sall rek yow Cheikh Bara da ngay wala bindal denc gàngooru Macky Sall non loolu mënul na tuddul PDS ñoo bëgg a loolu ñoo bëgg a nekk candidat dem premier tour dem deuxième tour jàppalante seen biir Macky Sall faluwaat bu dee may nañ ko Macky Sall bu ñu ko mayut it ñoom ñii ñooy dem seen élection bu ñu mënee éliminer Sonko non loolu mënul na loolu nag Macky Sall moom loolu na am lu mu bàyyi xel mooy moom mere na Sonko ba fa mere yam waaw Mariam it mere na Sonko xam naa ci dara Antoine daa mere Sonko Ibrahima Bakhoum mere ko Amadou Diouf mere ko Abdou Karim Diop mere ko mais li ma wàññeegul juróom benn sénégalais lañ ñoom ñoo ko mere waaw mais juróom benn millions yi sénégalais yi merewut Sonko waaw Macky Sall ëpp leen barke ci réew mi déedéet waaw nañ xam ne ñoom ñoo ko mere waaye ñun sénégalais yi merewuñ ko dégg nga sénégalais nag moo lay mere na la merewuma la yàllaa la mere waaw ñoom loolu lañ bëgg a def waaw waaye ci lii lañ nekk am na nag wax bi ma fi waxoon bu yàgg mooy 2023 dina am dossier bu jóg waaw ña koy def dañuy xaru teg pour mu jeex waaye bu Sénégal bu Sonko taxawee fa mu war a taxaw dëgg day jàll waaw
loolu nag moo nekk nii. moo nekk nii waaw loolee ma la fi waxoon te ñu tegoon vidéo yu barki démb. waaw ci 2021 laa la ko waxoon. waaw moo nekk nii nag. mooy lii waaw dossier baa nekk nii. xaru gaa nekk nii. sénégalais yi nag ñooy décider. d'accord voilà bu fekkee Ousmane Sonko ñoom man décider nañ mu toog ne moo ko gaayam toog jàmm am ci salaam am ci ñi élection ci jàmm. fekkee ñoom jàpp nañ ne loolu mën naa nekk. te natt ko ba jàpp ne mën naa nekk dana nekk waaye bu leen wóoree ne ki lay xañ jàmm parewut pour ñàkk ko moom. jàmm danañ ko waxtaane réew mi ñu bàyyi sénégalais yi ñu décider seen bopp. waaw jërëjëf Cheikh Bara foofu laay ñëwee ak yow ci dernier point bi parce que temps bi ngi ñuy xoj defe naa ni des na luy tolloog ay 8 minutes waa 6 minutes macha allah Cheikh Bara mbindu mu mel nii ndax mësu nga koo gis. bi ñu dalee wax Sénégal ba nëgë ni bu ñu daan dégg mbind da nga daan dégg maire boobu moo daan publicité excès naan dem leen mbindu ji mbind mi ubbi na waaye kenn du bindu ji mais mbind mi dafa mel ni est-ce que sax RTS koy publicité te bureau de vote yaa ngay fees dell fi mu toll nii fa ñuy bindee centre yaa ngay fees dell noo gisee mbind bi ak xale yi détermination bi nga xam ne am nañ ko ci mbind bi. waaw mbind mi de. man ni ma ko gisee mooy dafa am benn réalité politique rek bu am. mooy daal. mi ngi tàmbalee ci vidéo bii may def nii saa bu noppee balaa def 24 heures day am 100 000 vues. 100 000. te bari na ay vidéo yoo xam ne ña cay wax amaana ñoo ma gën a doon kilifa ñoo ma raw di wax ci anam gu nekk waaye ci maanaam ci 24 heures duñu am 30 000 vues. loolu li ko def mooy sénégalais ci boppam ñoo taxaw temm ci sensé seen réew mii. ñoo taxaw temm ci lépp loo xam ne maanaam dafay dox bokk ci jëm ci changement boobu boo ko xoolee vitesse bu xiir lay daw. waaw vidéo bi may def nii vitesse bu xiir lay daw par rapport ak yeneen vidéo yi nga xam ne jëmut foofu. même Balla Gaye ak Modou Lo bu njëkk vitesse bu xiir la laan daw léegi taxaw na. Wally Seck buy live taxaw na Youssou Ndour muy wax taxaw na. lépp a taxaw. maanaam sénégalais yi ci seen bopp ñoo déterminé wu lépp lu jëmul ci liy soppi réew mi ak di ko sensé. maanaam nekkatuñ ci. loolu moo andi maanaam ndaje mais ñi dajaloo ci buntu électeurs yi bu njëkk ba daje di wut ceeb. waaw lañ ko daa def kër buntu politique seen rang bu gudd parce que dañu ne may ceeb. waaw dañu may ceeb. léegi nag sénégalais yi dañoo génn foofu. nekk ci lépp loo xam ne da leen a mën a indil changement ak lu jëm ci patriotisme. loolu jaral na leen fanaan bitti. jaral na leen joxe seen alal. jaral na leen joxe seen bakkan. jaral na leen lépp te bu ñuy yàq seen temps sax ci loolu lañ koy yàq. moo tax nga gis ñu def ay mbindu ba noppi di ko nëbb. maanaam Macky Sall daa nekk candidat di ko nëbb. waaw di joxe maanaam woote mbindu pour sénégalais yi wate yow nga ragal a wax sénégalais yi candidat la ragal leen a bàyyi ñu bindu ba noppi nga defe ne mën nañ laa fal. maanaam fi la nelaw yam yow ñemewoo sénégalais yi am carte d'identité ñemewoo leen a wax candidat la ba noppi ne yow di fe nga ne sénégalais yi di gën maanaam mën naa xat bañ dugg ci bureau fal la. waaw loolu xel da koo nanguwut Macky Sall maanaam dafa mel ne xel mi lay fooyee. yow mbooleem ñi la dajaloo ci sa gannaaw. naan la waaw demal laaj 3e mandat maanaam kenn ku ci am capacité gagner bureau de vote. amul wala mu toog ci vidéo waxal la maanaam am 1000 vues. amu ci. maanaam ñoo nit ñi nii lañ jëm ba noppi ñu naan la laajal candidat nit ñi fal la. loolu moo mënta nekk. léegi nag mbindu mi loolu la wane mooy sénégalais yi man doon naa ko soññee keroog mais ni ñu génne loolu moom teyit li ci garaaw mooy doone Touba la doone Njaaréem la doone Dakar la maanaam partout Sénégal. boo demee fu mel ne Lille. benn bés dañ cee bind 319 personnes. waaw li tax ñu def ko mooy xam nga ñoom dañoo def ndat bi ba noppi di ko nëbb. maanaam le 8 lañ fa war a ñëw ñu def ko le 6 ñoom ñu fexe ba teel a xam. naka la ñuy bindoo ban bés la ñu teel ko defar seen i poster. maanaam publicité ko seen bopp. waaw bi commission bi di ñëw. imprimerie imprimé liy imprimé kayit gi. xam nga loolu da ngaa war a dem fay ñu defal la ko. maanaam waa Pastef ñoo dem jënd seen imprimé. imprimante ñëw teg ko ci biir bureau bi ba noppi daal di defaat ab commission boo xam ne. dañuy toog di jàppale commission bi di ko bindal. maanaam di ko bindal mu gaaw maanaam loolu lépp nga xam ne benn bés lañ bind 319 nga xam ne boo xolaatee man gisatuma feneen foo xam ne ci benn bëccëg mooy ci fo Europe googu benn bëccëg ñu bind ko moom moo tax waa Europe méthode boobu waa Lille def nañ ko fexee di ko def parce que jàmbaar lañ mais loolu daf lay wan ne rek maanaam nit ñi yëmatuñ ci dañoo nekk ci acte patriotisme goo xam ne àndatuñ ci ak seen sago loolu nag dama ci soññiwaat sénégalais yi gis nga Macky Sall bu ko neexee ay Sonko du nekk candidat
ay diw du nekk candidat yooyu yëpp beneen logique la. suñ xol yi ñoo ko moom génne nañ ko ci. waaw suñ carte yi ñoo ko moom bu ndoon dañuy dem ba àgg ci di wateel Kouthia nañ wateel Kouthia te bu kenn wateel Macky Sall te loolu mooy am. dégg nga daa war a noppal boppam. nangu dogalu suñ borom. mais est-ce que nekkul yaa koy ubbil beneen. ubbilu ma ko buntu de. non xam nga man dafa am lu ma wax. te man du ma wax di waxeet du ma wax di arrière te lu ma wax. teg naa ko ci base bu leer. damaa wax ne. góor guy takk gaño wala séntu. waaw wala jigéen juy wodd baa muy takk tuba yi moom wala muy nàmpal. waaw ku mën a teree buñ demee ci bisu le 25 février. bu Macky Sall di watee. bu xoolee du fekk photo Ousmane Sonko ak carte Ousmane Sonko ci biir bureau de vote bi. góor googu la ndeyam judduwut. kooku man maa wax naa ko bu yàgg. kiy teree bokk Ousmane Sonko ci ay élection kooka way jur waa judduwut ba muy nekk ci kaw suuf. waaw dégg nga dama lay wax lenn fii Sanjoogu. moom kay day neex. wala mu naqari. wala mu yomb. wala mu jafe wala mu tàng wala mu sedd. waaye Sonko day nekk candidat. kooku moom amul ku ko mën a dindi amul werante. jërëjëf Cheikh Bara dafa mel ni madame Kim Jong Un nee na ma temps bi jeex na vraiment nekk na loo xam ne. mais foofu li ma bëgg a wax rek. ubbi lu ma ko buntu mais li ma bëgg a wax. mooy maanaam ay diw day nekk candidat bu mu nekk candidat bu mu leen teree bindu. bu mu leen teree bindu. bindu leen ak joor yor seen carte d'identité yi. taxaw di ko xaar. d'accord waaw ñun suñ carte yi ñoo ko moom te duñ la ko jox. loolu moom na leer. d'accord. waaw jërëjëf Cheikh Bara temps bi jeex na papa Poum. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné